léegi-léegi benn vidéo docteur Babacar Niang mooy sunu père boobu noonu nekk suma assistance mu def xeex bu xam rek si jamono yi 2021 ba 2024 bokkoon ci patriote yoo xamante ne gëm seen bopp gëm Sénégal nangul topp gouvernement bu fi nekkoon ci seen caaxaan yi tey nag dafa nekk see jafe-jafe nag quoi parce que ñëpp xam nañu docteur de renommée internationale la muy war a voyage si àdduna bi di yóbbu ay malade mais tey waa Union européenne ak waa France c'est comme s'ils sont liggéey contre lui pour di ko tagal ay jafe-jafe saa yu dugalee visa gars yi di ko koñe te loolu c'est pas normal parce que moom dafa may malade bi dafa leen war a yóbbu il a bien expliqué sànq si benn interview ma dégg seetaan sànq nii mu koy expliqué amee malade yi mu war a yóbbu moom si boo xam war a demee saa yi si dëkk tubaab bi pour dem faj ji may gars yi saa yu leen dugalee pour demande de visa gars yi di ko koñaas naan ko noonu di ko tagal ay affaires yoo xamante ne amul fenn. ñun nag sénégalais ñun nag ñoo war a taxawul wax ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi dañ jox docteur Babacar Niang passeport diplomatique il a droit à ce passeport diplomatique comme ça dootul demati si benn ambassade fii di laaj ay visa non saa yu bëggee tukki day tukki tranquillement dagg billet d'avion dem parce que il a participé à ce combat ñëpp kenn du ko wutale xam nañ gis nañ lu mu def ci combat bi tey nag c'est pas normal waa France waa Union européenne ñi ngay tagal ay kiite kay bu mënut voyager c'est pas normal Sénégalais ñoo ci war taxaw ñun ñëpp ñu taxaw wax ci dañ ko jox passeport diplomatique parce que xam ñoo xam ne dañuy war a jox passeport bi ñi ciy voyager parce que c'est des gens yoo xamante ne soxla yu ñëw si doo réew tubaab bi toog fi du ñuy immigré c'est dans le cadre de leur travail seen liggéey te docteur Babacar Niang lu muy liggéey ci affaire médecine dafa war a di voyager dem seeti ay malades di leen yóbbu di leen assister kon état ñii war ñu ko téye Union européenne war ñu ko téye état français war ñu ko téye loolu nag Sénégalais ñoo ci war a taxaw kaas ko wax ci ñu jox ko passeport diplomatique il a droit à ce passeport muy def contrôle liggéeyam s'il vous plaît nga xam ne gars yi partagé ñëpp wax ci ñu jox ko passeport diplomatique Ousmane Sonko yëg ko Bassirou Diomaye Faye yëg ko